ci li nga xamante ni moom mooy nay waaye ma bëggoon nag ñu def différence entre nay tàlli bi ñuy wax ak ki nga xamante ni tamit dafay dépenser ba ëppal produit ki nga xam ni tubaab moom lay wax produit waa xam nga ni ko mbokk yi jiitu waxee rek nay moom baaxul ci góor baaxul ci jigéen mais kim gën a bon ci moom nag mooy góor lu tax oustaz parce que biñ lay may soxna si bàyyil xel ni dañ laa wax ni da nga koo war a dëkkal dëkkoo ko ay bëgg-bëggam bis ni ki tey ci sa loxo la nekk maanaam ndaw si bu nekkoon multimilliardaire yow ngay fayeeku 50 000 yow la yàlla wax ni yor ko mais am na ñoo xam ni loolu xamuñu ko nay nag dafa bari ay façon en même temps bind la am na ñoo xam ni ba ilaa yawmi diin duñ tàlli parce que seen deret la noonu la leen yàlla mooñaalee léeg-léeg nga dox ba mu yàgg dajeeg nit ñu ne la pourtant milliardaire la de nga ni ak bologam bu fënn bii waaw moom société bi dañ la naan ñi fi nekk ñëpp moo leen di fay nga ni non non kii emploi moom société bi mais boo ko gisee du lekk am na ñoo xam ni tey li leen yàlla dénk ci teraanga dunduñu ci parce que dañoo nay jàpp nañ ni buñ ci lekkee dañuy dee koo xam ni bu la yónni woon indi weccetu 200 nga naan ko est-ce que lii lay jar ci bitig bi te yor ay milliards moo tax am na ñoo xam ne seen xaalis ku koy lekk war nga koo seetaat ko parce que buñ la jéppee rek tam nga jaare fa dee parce que dañoo nay te nay baaxul jullit dafay tàlli kin ñu royloo muy Seyduna Muhammad kuy tabe moo la gën a tabe yonent bi da lay may 10 heures nga ñëwaat midi mu mayaat la nga ñëw 18 heures mu mayaat la nga ñëwaat 22 heures mu mayaat la te du la jéppi li may wax ni kat Alaaji Mansour moo ko bind mooy papay Serigne Babacar Sy Mansour moo wax ni yonent bi yamunnu bila mannin wa yanfil maasiya dalay may nga ñëwaat mu gën a kontaan ci laaj bi ñun faama tey bu ma la mayee 5000 nga ñëwaat suba ne ma 5000 ya dafay naa ci facture mais jàngum xale yi yow nag faama nag yaa ngi bëgg a ëppal nag sama kër gi nga bëgg a def yoonu tool heure boo sëqatee ñëw fi mais ñun loolu mooy suñu différence ak yonent bi moom loo gën a ñëw muy kontaan te ñun moom lan ñu royloo kon nay baaxul ci benn côté beneen bi ci des mooy léeg-léeg ñu may la jigéen faama jigéen bu ñu la ko mayee ne la kii sa soxna la dañ laa examen loo yow boo defee 1 an war nañoo xool def nga résultat wala defoo ko mooy ku xool ndaw si war naa xam ni kii mi ngi ci condition yu baax parce que jigéen lay tax mu ñee moroomu jigéenam mooy nan la ko jëkkëram téyee mais baax ci mbedd mi te yow sa soxna si nga takk mu nekk ci biir kër gi doo ko defal dara am na ñoo xam ne maye nañ ba pare mais bu démb doon tey duñ maye parce que ki nu joxe nañ ko war a téye wuñ ko noonu ba ci télévision yi léeg-léeg nga gis kuy baatare ñu naan maye na grand théâtre 1 million 2 millions mi ngeeg ndijaay ju am ordonnance te du ko jënd ñi nu fiy tagg naan dañuy baatare dañoo tabe ci télé yi nga leen di gis ñu naan diw VIP yoo ak diw nangam ñi ngeeg ay sœur ak ay mbokk yu am ay ordonnance te duñ ko jënd mooy xola baax ci mbedd mi bon ci biir kër gi en général jaaytaar yi dëgg duñ dimbali ñun war a dimbali da ngay dégg ñu ne la milliardaire sàngam pourtant rakkam bu mu bokkal ndey ak baay mi ngi ambulant fii ñu ne non non loolu mënta nekk fekk kooku daa gëm boppam di nga bokk ak nit ndey ak baay mu yor lu dul jeex gisoo alalam sa alalu bopp ngay gis te loolu mooy ful la nit da ngay gëm sa bopp faama kii séddale kenn la lim na mu ci yow kenn mënu la koo xañ bu kenn tax nga jaay sa ngor àdduna jaar jàll la rek te am na koo xam ne bu la miinee ci laaj bu yàggee mu jéppi la waaye oustaz ndax góor war na toog ba ñu koy laaj tam laaj boobu waaw mais xam nga li oustaz Alioune Sall wax rek waaw gis nga jigéen pour mu bëgg dafa am nu leen yàlla na toog parce que dañoo bëgg xaalis heure boo xëyee dee ko may boo ko mënee woo sa soxna ba mu ñëw faama dara xewul nga yëkkati 100 000 francs ne ko bébé chocolat am mu ne waa papa lii pour lan nga ne ko nopp la rek man daal dama laa nopp rek xëy am envie may la 100 000 yendu ba dana neex de yendu booboo nar a neex loolu boo ko nekkee jigéen heure bu xëyee cofeelam day gën a yokk ci yow mais am na jigéen ñoo xam ne dañuy ragala sax laaj seen jëkkër te yow ki nga takk leer na la ni am na ay soxla
am na ay bëgg-bëgg mais doo ko defal te bëggoo mu ñaan te am na ay càmmiñ yoo xam ne bu tolloo diggante foog mu woo leen ñu fajal ko ay soxlaam yow mi mu takk nag moo tax léeg-léeg jigéen di waxtaan ak yow ne la oustaz man de li may dund yàlla bu ko baadoo la xam nga ni ko pourtant sa jëkkër mu ne la billaahi oustaz bu ma la nee nangam damay am problème sax lu ma jënd da nga koy yërëm yow mi nu jox jigéen ne la yaa ko yor yaay kilifaam fexeel ba ay soxlaam même loo nay ay farataam waay deg ko jox mais fi mu ne nii moom jàpp nañ ni jigéen ñi ku leen di defal rek da ngaa ñàkk fayda ci soo bi fi waa ji waaye affaire nay ñëpp xëy di ko estati naan nay parce que ku ñu laal sa rabu ndëpp nga tëb ak a leer loolu leer na ñi nay ñëpp ci gis seen bopp ñi nay ñëpp mais nag am na ñoo xam ne nayuñu mais dañoo mën a organiser wu parce que am na ñoo xam ne boo tàllee ci ñoom bu yàggee ñu miiras la mais oustaz différence boobu jafe naa def de waaw am na ñoo xam ne ku tàlli ci ñoom bu yàggee ñu miiras la parce que am na ñoo xam ne dañ naan doo dégg jigéen ñi léeg-léeg buñ baree ay far am ku ñuy tuddee sama dof bi waaw dégg naa am na ci parce que waaj dafa ñëw di seet si ndaw si waaw ndaw si ne ci salle de bain bi di sangu téléphone ndaw si sonné mu gis ñu bind ci appel bi mbaraan 1 mu toogaat tuuti mu sonné ñu bind mbaraan 2 léegi moom mu génnee téléphone am moom di xool lu ko ndaw si bindal pour mu composé numéro ndaw si woo boppam composé ci téléphone ndaw si bindal ko ci sama dof bi parce que ki leen di jox souvent di leen jox te joxin wa nekkul farata dof lañ koy jàppee te loolu dafa am mooy waral léeg-léeg nga ne ci biir kër gi kenn mënta lekk sa 100 francs am benn xale bu am 18 ans boo xam ni moom lu mu bëgg ci yow da koy am parce que sa seytaane la mais sa farata doo ko def mooy ñiy naafila te duñ julli farata rek bàyyi farata di def sunna dëgg la li nga war a joxe ko parce que loxo bi li ci nekk boo ko dul joxe du ñëw il faut ngay joxe di dimbali ñi nga tane benn mag mu baax daf daan wax ni milliard du wërsëgu kenn nit ku ko yàlla jox dalaa séddaleloo jaamul yàlla ci mbindeef yi léeg-léeg nga dem ci pharmacie bi daje fa ak nit joxe ordonnance ñu ne ko 5000 la mu ne jaay ma 2000 te 3000 yi ma bàyyi ba beneen yoon parce que aw ma ko mënumaa jënd lépp am koo xam ne yaa ngi koy seetaan ci télévision bi ñi muy dimbali duñu sax nit ñoo xam ne la ñuy def lu dagan la mais xam nga Sénégal am na ñoo xam ne yàlla dénk na leen teraanga mais duñ dimbali muuma mooy ku mënta takk rajo yi oustaz de waaw mooy ku mënta takk rajo yi di leen gërëm léeg-léeg ñu ne la sawaay boo bëggee mu jox la nag boo toogatee télé dee ko tudd de dee ko tudd del wax ni may na ma nangam am na ñoo xam ne la ñuy maye yàlla taxul te maye bu yàlla taxatul amul solo parce que li ngay def wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah yàlla nee na su ngeen dee def te yàlla tax bu ngeen ko jiitalee bu ngeen ñëwee da ngeen ko fiy fekk mais loo def te yàlla taxul da ngay perte kon nañu tabe jigéen day tabe góor day tabe ci jigéen mooy ki la yàlla booleel yaa ko ëpp wërsëg dee ko dimbali comme na Khadija daan ànd ak Seydina Muhammad gis nga Khadija dañ koo may Seydina Muhammad Khadija xam ne moom milliardaire la mais ki muy sëyal pauvre la Khadija xëy ànd ak yonent bi songu banque yi banque bu mu dugg day toog ak directeur bi ne ko ñaata compte laa fi am directeur bi ne ko am nga fi temps ci ay compte mu ne ko ban tur a ci nekk mu ne ko Khadijatu bintu Xuwaylidin moo ci nekk mu ne ko bis ni ki tey effacé sama tur te compte bu nekk nga bind fa Muhammadu Rasulullah oustaz waaye nag naa la wax dara de ay Khadija moom mën naa mais léegi nag sens contraire day xew ay Muhammad amagul de mais léegi kenn du yonent bi de góor ñi ma gis nii mais léegi sens contraire bay xew xam nga Khadija moo joxe woon turu yonent bi pour ñu miite ci turam ci compte yi léegi nag sens contraire bay xew jigéen ñi dañuy bàyyi ba téye la point rek alaaji sa kër gi nekk yaraax loo ci xalaat boo koy maye doo ko tey mais foofu am fa alal est-ce que dagan na am fa alal est-ce que dagan na non mais xam nga moom dafa jàpp ni bu yonent bi amee rek am na moo tax teraanga ji ko yonent bi lebal ji mu lebal yonent bi moo tax keroog bi mu génnee àdduna moom Khadija avant ñu koo dugal ci bàmmeel bi yonent bi def ni nañ ko may moom mu dugg tëdd ci bàmmeel bi mu dugg tëdd fa ab diir génn ne bismillah dugal leen ko ñu dugal Khadija bi ñu paree dañ koo laaj ni ko lan moo tax avant ñu koy dugal yow nga dugg tëdd
mu ne parce que man bi ma tëddee ci bàmmeel bi malaaka yi yor xéewal ak teraanga ak yëpp dañu déplacé wu ñëw ci bàmmeel bi jàpp ne man maa fiy tëdd déplacé wuñu ba bi may jug yëguñu ma bëgg Xadija nekk ci bànneex ak mbégte ba keroog ma koy fekki xam nga lu ko may parce que moo ko lebal yonent bi te nag hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan léegi yéen loolu ngeen bëgg daal waaw mais boo nekkee jigéen mu tane la na la jàppale waaye nag baatu kër gi ku ko bëgg a téye oustaz foog nga téye kër gi waaw benn mag waxoon na ko nag nee na loolu ku sa dépasse doyul say gëddaate war ta bari loolu moom leer na te loolu mooy dëgg loolu nag mooy dëgg